jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu nuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 tey di talaata yemoo ak juróom-ñaari fan ci weeru baraxlu atum 1444 hijriya tolloo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février atum 2023 ay nomination yu yees am na ci parti réew mi nga xamante mooy parti bu président Idrissa Seck benn communiqué nag moo ko xamle boo xamante ni mu ngi daté ni ki barki dem ba ci dimanche bi ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru février nomination yi nag nii la demee moom président Idrissa Seck mi nga xamante ni am na ay mbir yoo xamante ni daal permettre naka mu indi ay coppite ngir doxal parti bi ca na mu ko xalaat jël na dogal dal di nommé ki nga xamante ni mooy Bassirou Ndiaye bi nga xamante ni moo nekkoon coordinateur bu département bu Tivaouane léegi mu ngi ko nommé mu nekk bokk ci membre de secrétariat national docteur Cheikh Dieye bi nga xamante ni moom moo nekkoon coordinateur de la commune bu Notto Gouye Diama moom Idrissa Seck dal di koy nommé mu bokk ci membre du secrétariat national ki nga xamante ni mooy Malick Diagne nekkoon coordinateur département bu Mbacké léegi Idrissa Seck nommé na ko moom itam mu bokk ci secrétariat national dal di fay remplacer ki nga xamante ni mooy Mouhamed Cissé moom Mouhamed Cissé bi nga xamante ni sax fan yi ginnaaw bi nga xamante ni Idrissa Seck doon na amal niki seen séminaire bi nga xamante ni doon ko amal ci jamono yi passé moom Mouhamed Cissé mii nag génnoon na doon ŋàññi lool doxin bi nga xamante ni kii di Idrissa Seck da koy doxale ci lu bëree bëri ba yegg si sax candidature am bi nga xamante ni ñu ngi koy junju ak yu bëree bëri moom Mouhamed Cissé moom ŋàññi woon na ko bu baax a baax kii di président Idrissa Seck ak ñi mu àndal xañ na nag loolu moo waroon ñu daal di koy jóge foofee en tout cas daal lu ci mën di am mooy remplacer nañ ko Malick Diagne bi nga xamante ni moo nekkoon coordinateur du département de Mbacké moom lan nommé mu nekk membre du secrétariat national kon daal mu nekk ay quelques joyante yoo xamante ni kat moom Idrissa Seck président Idrissa Seck indi na ko ci partem bii di réew mi mu mel ni daal secrétariat bi ak secrétaire national bi ñoom la ñu sant ngir ñu doxal décision yi yees yi nga xamante ni kilifa parti réew mi di président Idrissa Seck jël na ko. Maître Aïssata Tall Sall di ministre des affaires étrangères bu réewum Sénégal génne na ab communiqué jëme ci doomu sénégalais yi nga xamante ni ñooy dund jamono ji ci réewum Tunisie di wax daal ni moom Maître Aïssata Tall Sall di xamle ni ñu ngi bàyyi bu baax doomi réewu sénégalais yi nekk foofee ca Tunisie waaye itam di gëstu ci lenn ci li nga xamante ni c'est la nekk ginnaaw fan yi ba nga xamante ni ay coow am na fo ñuy xamle ni kat nit ñu ñuul ñi nekk foofee dañ leen di fitnaal moom ki di Maître Aïssata Tall Sall di ministre des affaires étrangères bu réewum Sénégal génn ci benn communiqué di xamle bu baax ni ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax mboolem doomi sénégalais ya nekk ci bitim réew rawatina foofee ca Tunisie ak fun mën a dëkk ci réewum Tunisie ak it lu mën a xew neen daal ñu ngi bàyyi xel bu baax ci seen sécurité ak seen alal ak lépp it ñoo ngi koy bàyyi xel te it ña nga xamante ni ñoo nekkal réewum Sénégal foofee ci réewum Tunisie sant nañ leen ñu bàyyi xel bu baax a baax ci situation dundum réewu sénégalais ci communiqué bi ba tey ki ñuy xamle ni kat dinañ taxawal benn communiqué benn communauté boo xamante ni benn comité boog boo xamante ni dinañ ko taxawal ci ambassadeur ba nekk foofee ambassade Sénégal bi nekk foofee ci réewum Tunisie ngir gën a protéger ak gën a sàmm mboolem bakken ak alali doomi réewi sénégalais ya nekk foofee ci réewu Tunisie mu nekk ay wax ju doy waar joo xamante ni moo indi situation bu mel noonee ndax kat le 21 février bi ñu génn ki nga xamante ni mooy président bu réewu Tunisie moom moo fa yëkkati ay kàddu yu doy waar muy xam ne ni kat nit ñu ñuul ñi nga xamante ni ñu ngi jógee fu bëree bëri jëm si foofee ci réewum Tunisie muy xam ne ni kat ñooñee ni ñu ñëwee ci réew ma jaaduwul te it ay nit lan ñoo xamante ni kat buñ ñëwee ci réew mu nekk rek dañ fa indi ay mbir yu doy waar te it buñ fa yàggee dinañ soppi ñi nga xamante ni ñooy réewum Tunisie daal di leen di dugal ci ay tooxi duuna yoo xamante ni kat xamuñu ko woon ndax kat moom xam le na ni nit ñu ñuul ñi daal ay nit lañ ñoo xamante ni fuñ dem rek seen jikko ji dañ ko yóbbaale mooy di def ay mbiru violence ay crime ak ay mbir yoo xamante ni du nekk lu kenn mën a nangu moom président bu Tunisie di xam le ni loolee li ko mën a indi ci réewum Tunisie lenn lu dul ñi nga xamante ni ñooy ñi def ñëw di fa immigration clandestine mu ni te loolee ñenn ñu dul ñi nga xamante ni mooy réewi Afrique wala bokk nit ñu ñuul ñi nga xamante ni ñu nga nekk foofee muy ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni kii di président bu réewum Tunisie moom moo ko andi woon Maître Aïssata Tall Sall génn ci benn communiqué boo xamante ni ministère des affaires étrangères bu réewum Sénégal ñoom ñoo ko xamle ngir
ni dinañ taxaw ak def lépp lu man ci ngir jàppale doomu sénégalais yooye fa nekk ci seeni bakken ak seeni way moomeel. ba tey soxna Aïssata Tall Sall di waxaat baneen yoon waaye bii nekk ci wàllu politique moom maître Aïssata Tall Sall ginnaaw ak noppem mu génn wax ci mbirum candidature bu président Macky Sall mu nekk mbirum xibaar boo xamante ni mu ngi def tour des réseaux sociaux moom ki nga xamante ni mooy maître Aïssata Tall Sall nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu yoon mu nekkit avocat mu wax bu baax ci li nga xamante ni mooy mbiru candidature président Macky Sall muy xam leen daal jamono ji candidature Macky Sall waxun 3e mandat Macky Sall waaye dañuy wax 2e quinquennat waxatun 3e mandat waaye 2e quinquennat la ñuy wax moom daal muy xam leen daal li nga xamante ni moom la président Macky Sall di nekk maanaam 2e mandat lay doon buñ sukkandikoo ci référendum bi nga xamante ni moo mujjam fii ci réewum Sénégal mu ne constitution Sénégal permettre na kii di président Macky Sall mu am 2e mandat moom ki nga xamante ni mooy président maître Aïssata Tall Sall mu ko xamle ci benn meeting bu mag a mag bu mu amaloon fële ca Podor àndoon ci ak ñi nga xamante ni ñooy ay partisans am waaye jaare woon ci doon daloo li nga xamante mooy seen daluwaay yu yees foofee fa la soxna Aïssata Tall Sall xamle ni ñoom daal partem yëpp ak ñi nga xamante 11 avril yëpp daal président Macky Sall moo nekk seen candidat atum 2024 kon moom Aïssata Tall Sall mii di juriste xam-xamam màcc ci wàllu yoon mu nekk avocat moom daal nee na président Macky Sall am na droit am beneen mandat te ñu ngi koy défendre mu am ko. professeur Ngouda Mboup xam-xamam màcc ci wàllu yoon di ab jàngalekat mooy tontu bu baax kii di soxna Aïssata Tall Sall ci li mu wax ni waxun 3e mandat Macky Sall waaye 2e quinquennat la ñuy wax. Ngouda Mboup di corriger bu baax a baax kii di Aïssata Tall Sall ci wax ji nga xamante ni yëkkati na ko ci gàttal daal nee na soxna si di Aïssata Tall Sall li muy wax nii du droit li muy wax tegu ko fenn ndax daal li constitution bi wax tamuy lu leer nañ mooy président Macky Sall ñaari mandat la def te ñaari mandat constitution Sénégal dafa wax ni kenn mënta def lu ëpp ñaari mandat ci réewum Sénégal te Macky Sall def na ko kon daal président Macky Sall jël na kon daal li ko war mu bàyyi lii di mbirum 3e mandat te wuti baneen candidat dal di koy teg ngir ñu respecter constitution bu réewum Sénégal sauver république bu Sénégal moytoo dugal sénégalais ci ay mbir yoo xamante ni mbiru guuta la waaye daal Aïssata Tall Sall lii mu wax nii du dara lu dul ay waxi erreur waaye daal mbirum 3e 4e 5e 6e quinquennat loolu du waxi dara li am daal mooy président Macky Sall ñaari mandat def na ko te réew mi nag ñaari mandat ku ko fi def constitution bi daf laa wax nga dem bàyyi ndax mënoo def lu ëpp ñaari mandat kon daal jàpp na ni moom professeur Ngouda Mboup ki di président Macky Sall bu fekkente ni dafa bëgg forcer 3e mandat dafa bëgg troubler l'ordre public bi andi fi fitna te pour nag bañ a respecter sénégalais yi respecter constitution bi sa réewum Sénégal président Macky Sall warul doon candidat loolu daal mooy kàddu yi professeur Ngouda Mboup tontu waxi Aïssata Tall Sall. Abdou Mbow di dànkaafu lenn ci leader yi nga xamante ni ñoo bokk ci seen coalition bii di Benno Bokk Yaakaar te président Macky Sall nekk ci bopp bi moom kii di honorable député Abdou Mbow nekk porte-parole adjoint bu parti au pouvoir di Alliance pour la République di APR moom Abdou Mbow daal yëkkati na ay kàddu xamle na ni daal moom Abdou Mbow bokk Benno Bokk Yaakaar musta bokk ci seeni gis-gis maanaam am ay candidat yu bari bu sukkandikoo ci Abdou Mbow daal nee na bépp leader boo xamante ni yaa ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar xalaat ni daal Benno Bokk Yaakaar dafa nar a am ay candidat yu bari baye boo nga jël seen responsabilité génne ci coalition bi Benno Bokk Yaakaar benn candidat lan programmé moom lan fas yéene am waaye daal candidat yu bari waxuñu ko benn yoon ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar moom président de la commission des lois de la décentralisation di honorable député Abdou Mbow ñu miin ko lool ci parti bii di APR moom mii daal nee na bépp leader bu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar di xalaat mbirum ay candidat yu bari ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar nañu xam ni daal loolu bokkul ci programme Benno Bokk Yaakaar daal ñoom benn candidat lan fas yéene am leader boo xamante ne daal da ngaa jàpp ni da ngaa fas yéene bokk atum 2024 wala dafa am ñoo xamante ni ñoo ngi ci biir te jàpp ni dañuy nekk ay
ay candidat nan teel a retiré wu ci coalition bi ndax ñoom kat présidentielle 25 février 2024 benn candidat lan fas yéenee samp ci coalition bi ngir mu laaj kàddu sénégalais yi moom daal Abdou Mbow mu mel ni loolu daf koo def ginnaaw ay kàddu yoo xamante ni kat kii di séminaire bi nga xamante ni kii di président Idrissa Seck moo ne woon ci ginnaaw defoon ko ten xalaat ni dafa nar a nekk candidat ñu jàpp ne daal ci biir coalition bi dafa nar a am ay candidat yu bari moom daal Abdou Mbow loolu la ñëw ngir daal di koy jeexal